seymadu jaw fa neena dama tok bam yag neena xam xam bima xam yemma ma jaxla ci sama bop neena bis ma siara seigne bamba mune bakku ci lan neena manako xam xam bu bari rek neena mune ma mun de min xam ko new dam na siw man ko jete neena mané tok tan Moussa sank len neena jotaay bi day luma juroom fukki alima ngi fi waye kenn ku ci nek da nga yuur no xol lu lu sabe wu tank fek seigne bamba bam waxe lol ba noppi dafa ne beurep dem ci waran wa indi malan lal ko tek ci téré ubbi ko di yeur neena ulama wi ci jotaay bi ku ci nek da nga seug yuur neena man may yuqulu di yeul di jema yeur téré boye lu xat xañu xamul ci ngañ xawmako ci